bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. barke Seexul Xadim yéen ñi ñuy bàyyi xel ci suñu chaîne bi ñoo ngi leen di nuyuwaat di àndaat tey yéen ci jotaay yi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen muy jaar-jaari Serigne Touba te ñu copier ko ci Serigne Moustapha Lo moom Serigne Dame Abdourahmane Lo waxtaan wi mu defoon ñu ñëw ngir jaaral ci ngir leeral ko bi jàll leeraloon nañ sancub Touba ak ni ko sëñ bi sancee ak ñi nga xam ne ñoo ko doon wër ba léegi ni mu mayee maam Cheikh Anta Darou Salaam ba ni muy toxusee Touba ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ak ñoom maam Thierno. Serigne Moustapha Lo nee na Cheikh Ibrahima Fall moom sancub Touba ba dafa fekkoon mu tawat ba tax fekkewu ko waaye bi sëñ bi demee bay toxus yi ñëw Touba di indi njaboot gi boobu wér na ba ànd na ak moom daal di ñëw. léegi nag Serigne Touba bi mu ñëwee Touba fukki nit ak juróom-benn la am ci ñu koy tërbiyewu fukki nit ak juróom-benn yooyu mu daal leen a xaaj ñeenti daara la njëkk a sos. daara ji nga xam ne moo féete ndeyjoor mu teg fa Serigne Ibrahima Sarr Njaañ boole ko ak ñetti nit. daara ji nga xam ne moo féete càmmooñ mu teg ci Serigne Massamba Diop Sam boole ko ak ñetti nit. daara ji nga xam ne moo féete penku mu teg fa Serigne Dame Abdourahmane Lo boole ko ak ñetti nit yam ko boole loon Serigne Mandoumbe Xabbaan ci la bokk. daara ji nga xam ne moo féete sow mu teg ci Cheikh Ibrahima Fall boole ko ak ñetti nit yam ko boolee loon Maam Saliou Fall ca la bokk mooy rakkam ji mu bokkal ndey ak baay ak ku ñuy wax Serigne Massamba Fall. Serigne Ibrahima Sarr wax naa la moo féete ndeyjoor ndax moom njëkk sëriñ bi di sanc ay daara di sos ay daara moom moo nekkoon seen jëwriñ ba sëriñ bi sancagul ay daara ndax moom mooy ñaareelu nit bu jébbalu ci Serigne Touba ci ni Serigne Touba waxale boppam ndax Serigne Touba dafa wax ne awwalu man amana bi wa baaxa alayya Adamu Guèye fa Ibrahima Sarr fa Massamba Diop. Serigne Touba ne ki njëkk a jébbalu ci man mooy Serigne Adama Guèye Serigne Ibrahima Sarr Njaañ moo ca tege Serigne Massamba Diop Sam ñooñu ñooy jébbalu ci bisub ajjuma bi ko yonent bi feeñoo. Serigne Dame Abdourahmane Lo moo jébbalu ci bisub samedi ba ñeenteel leen kon noonu lañ toftaloo ci njëgal léegi nag bi sëñ bi sancee daara yi nag ci la leen doog a teqale ku ci nekk mu daal lay jox maanaam daara nga daal di koy jiite. ndax li waral loolu mooy njëbbal googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feeñu Serigne Touba ci weeru koor bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mooy 27e jour ci weeru koor bisub ajjuma ci la ko feeñu. na ko suñ borom nee na ma lim tegoon ci sama loxo teg na ko ci sa loxo yaa war a xeetali mbindeef yi te mbindeef yi mëneefu leen a xeetali ci jàngal leen rek kon dugalal yoonu tarbiya rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxidin minhum bi ma yaliqu bihi. moo tax ñu ne Serigne Touba kenn waxu ko ne ko tarbiyal nit ñi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw na ko suñ borom nee na nga tarbiya nit ñi ndax am na ci ñoo xam ne mënoo leen a jàngal ba ñu xam. kon kenn ku ci nekk xoolal ni nga ko war a tërbiyaa nga tërbiyaa ko bu dee koo xam ne da nga ko war a jàngaloo nga yóbbu ko mu jàng bu dee koo xam ne da nga ko war a bayloo nga yóbbu ko ci tool yi mu bay looloo waral mu daal tërbiyaa nit ndax la ko njëkk da daan jàngale rek looloo waral mu xëy daan ne képp ku ma toppoon ngirum jàng mën nga ko wuti ji feneen koo xam ne nag li ma bëgg nga ñëw ñu ànd ñu ëpp ca mbooloo ma daal di dem ñu néew des fa. loolu mooy xaama basasin ci la yoonu murid sosu ca Mbàkke Kajoor junni ak ñetti téeméer ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko wax ko loolu nag ci ajuma jooju ci la sëñ Adama Guèye jébbalu ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak Serigne Massamba Diop waaye bisu ajuma jooju moom ñett ñooñu képp ñoo jébbal ba mu xëyee nag ca gaaw gu sëñ Dame Abdourahmane Lo ñëw sëñ bi wax ko mu daal di jébbalu daal di ñeenteel ñett ñi waaye bisu ajuma jooju moom ñeent ñooñu rek ñoo daal di jébbalu woon. léegi nag sëñ bi nga xamee ne sanc na Touba am juróom maanaam ñeenti kuréel ñeenti daara yooyu la njëkk a sos ci àddina moo tax suñu Moustapha boo ñëwee ba ci foofu ci xissa bi dafa nettali ne danañ delluwaat ci Serigne Touba ni mu fonke ñeent moo na ndax Serigne Touba bi colonialiste yi di woo Serigne si moo nekkoon numéro 4 te bi mu ñëwee Touba tamit di sanc ay daara ñeenti daara la ko def mu ne li waral loolu mu ne indépendance réew mi ci Serigne Touba la jaare Serigne Touba moo may Sénégal indépendance
ndax réew mii di Sénégal amuñu indépendance ci le 4 avril ñoo ngi am indépendance le 20 août ci lañ am indépendance le 20 août. lan moo li ko indi ba ci le 4 avril loolu doonul loo xam ne gouvernement bi ñoo ko maanaam programme wala loo xam ne ñoo ko nar loolu baatin la boo xam ne yàlla moo ko def. li tax ñu jékki-jékki jëlee ko ci le 20 août gën amoon indi ko ba ci le 4 avril loolu mooy numéro 4 bi nga xam ne moo leen libéré moo tax ñu indi feetu indépendance le 4 avril. ba noppi tamit amuñu maanaam indépendance ci 4e mois ñoo ngi am indépendance ci 8e mois kon li waral ñu indi ko ci ba le 4e mois indi ko ci le 4 avril mooy numéro 4 bi nga xam ne moo leen libéré moo leen may indépendance looloo waral ñu indi ko. moo tax ba loolu Modibo Keïta ak Mamadou Ya ñoo demoon signé accord yi ca Ndar gouverneur jox leen indépendance réew mi kon ñeenteel bi tamit mooy ñeenti daaraam yooyu mooy bi mu ko sosee moo développé mbay ndax réew mi lu dul bay amuñu ko woon comme moo développé mbay nag te ci ñeenti daaraam yooyu la njëkk a sos ci àddina moo tax 4 avril bi ñu di ko def maanaam indépendance boo xam ne économie 4 avril maanaam mooy 4e mois bi mooy indépendance économie maanaam 4e jour bi mooy 4 avril bi kon ñaar yooyu yëpp dafa firndewu ci sëriñ bi ni mu mayee Sénégal indépendance ak ni mu leen libéré. léegi bi nga xamee ne loolu am na ñooñu nekk fa di tërbiyewu ba am ñetti at ci tërbiye gi ndax laataa loolu sax sëriñ bi mu sancee Touba laataa moo dem Darou Salaam ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha gane jamono ndax sëriñ bi mu nekkee Touba ci weeru tamxarit googu yow ma xaasuura bi mu jotee sëriñ bi yónnee ay xéewal ngir waa Darou Salaam man cee waajal koor gi nii woor ci yow ma xaasuura ba ndaw la demee ba delsi ci la ko wax ne ko soxna Aminata mu tedd ma am na ab gan maanaam ab jant fenkan muy Cheikh Mouhamadul Moustapha yor tamit la gane jamono yow ma xaasuura la tamit te yow ma xaasuura ku nekk xam na ko fukki xew-xew ak ñaar xew na ci bi nga kon loolu ngëneel la loo xam ne yàlla moo ko defal sëriñ Touba. bi nga xamee ne dem nañ nekk nañ foofu mooy ci muharram mooy tam xarit rabihul awwal muharram safar rabihul awwal rabihu saani jumaada loola jumaada saani rajab ba tey ñoo ngi ci sanc bi ndax barax lu ñëwagul ba sëñ bi yónneewaatee ndaw ngir ñu mën a waajal kooru rajab ay xéewal ba ndaw la demee ñëw xëy fanaan ñëw ci sëriñ bi ne ko soxna Xawa mu tedd ma am na gan muy Cheikh Mouhamadul Fadil te santeeg sëriñ Tuubaa di bind xasida ak Mafatihul Bachiri ba àgg ci yaa faadilan faddalahul xallaaxu yaa man bihi faarixanil imlaaqu wax nañ ne bi muy toll ci bayit woowu ci la ko ndaw li ñëw yëgal ko na ko soxna Awa mu tedd ma am na gan muy Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ bi daal di koy tudde yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal na kon kooku moom tur wi moo tax ñu ne kon Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ Tuubaa tuddewu ko kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax biñ koy déclaré aw turam fekk na muy tudd turu yonente bi naan yaa faadilan moo tax mu jaare fa daal di koy tudde waaw bi nga léegi nag ñetti fan ci baraxlu ci lañ ko tudd ndax ñaar fukki fan ak juróom benn muy 26 ci rajab la gane jamono léegi nag kon bu bis ba del see tolloo bisub tudd ba kon ñetti fan ci baraxlu lay doon kon loolu mooy li nga xam ne moo am ci bi sëñ bi sancee Tuubaa laata muy Darou Salaam ci la ñaar ñooñu gane jamono bi nga xamee ne nag ñëw ne indi tërbiyew gi Tuubaa ban ñii tërbiyewu am ñetti at ba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gane jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara wax nañ ne moo njëkk a gane jamono Touba ñi ko jiitu Darou Salaam am nañu wax ne sax ba tey moom kese moo fi ganee jamono moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom képp moo gane jamono Touba ci njabootu sëriñ bi mu ganee jamono nag ci la sëriñ bi woo ñeenti jëwriñ yam njëkkoon a tërbiyewu muy ñoom sëñ Daam Abdourahmane Lo ñoom Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Massamba Diop Cheikh Ibrahima Sarr ci ànd leen gan gi indaaleel na leen li ngeen doon sàkku waaye nag bi muy woo ñeenti ñee di leen wàcce ndax wax na leen ne la fukki nit ak juróom-benn ñoo commencé woon tërbiye gi waaye boobee muy woo ñee di leen wàcce ñii tërbiye wu mat nañ fanweeri nit moo tax suñ Moussa Lo daan ne kon loolu da nga ciy dégg ni Serigne Touba ñetti uur kese la tërbiye uur bu njëkk ba mooy boobu ñoom suñ Daam Abdourahmane Lo bokk ak ñoom Cheikh Ibrahima Fall mooy fukki nit ak juróom-benn yooyu uurum ñaareel ba mooy bu ñoom suñ Daam Abdourahmane mooy bu ñoom suñ Mandumbe ba ndax bi ñu wàccee suñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mandumbe moo ko wute ci daara ji óorub ñetteel bi mooy ñetti téeméeri nit yi fi sëriñ bi bàyyi woon bi muy dem ci géej gi te boole woon leen ak maam Cerno xëy na buñ ca àggee danañ lim seeni tur ñooñu la sëriñ Touba tërbiyaal boppam kon loolu mooy tërbiya gi nga xam ne moo am ci Touba ak ni leen sëriñ bi wàccee léegi nag beneen bii di ñëw danañ leeral ngëneel yi nga xam ne sëriñ bi wax na leen ko ba ñuy wàcce
ñu daal di doog a dugg nag ci yoonu géej géej yenn kii yi nga xam ne mat a ñàkk. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.